nga gën a nekk patriote tey nga gën a nekk gaynde gis nga Macky Sall jaay na la doole jël la dugal la ci prison bi mais ñun patriote yi dinañ continuer liggéey bi ñi nekk ci terrain bi dinañ continuer liggéey bi génn nga baalu nga ak nekkul nekk da nga ragal moo tax nga baalu ak dañ la yar te Seydina Ousmane Sonko da laa yar nga topp ci yaru Seydina Ousmane Sonko moo tax nga génn baalu ak ñu ngi nii jox nañ ko mandat d'arrêt tëj nañ ko ci prison bi Macky Sall yow sa réew kañ lay am injustice kañ ngay gëm yàlla ne ka yow pare nga ndox ba nga jëm gëmal yàlla gis nga ñun patriote yi boo ñu jàppee ba ñu jeex tamit am na ñu fi nekk te dinañ xeex ñun ñëpp mënoo ñoo jàpp xanaa nga jël terrain yi Sénégal yëpp tabax ko def ko prison mais gis nga ñun patriote yi di xeex dëgg ci réew mi mënoo ñoo jàpp mënoo loo ñu dara boo ñu jàppee am na ñeneen ñu toog di wax Naby Vision injustice bi ngay dawal Sénégal ku ne i nga jàpp ko ku ne a nga jàpp ko Californie fii la téye di la saaga sa jabar saaga sa gouvernement saaga leen yéen ñëpp yaa ngi nii léegi jël ko jox ko terrain bu rëy jox ko xaalis bu bëri mu toog ci live di rëy Lamine waaye gis nga toog muy dox jeex na ci réew mi instant bi amatoo leen buzz moo tax ngeen di taf Awoush Kitty di saaga parce que kenn seetaanatu leen Awoush Kitty rek ngeen mën a taf pour saaga ko pour mën a am buzz pour nit ñi mën leen a gis mais may naa leen ko jël leen Macky Sall ñooñu nga war a jàppoo leen na ngay jàpp Birame Souleye Diop mi nga xamante ne dafa la dara dëgg rek la wax dëgg rek la wax waxoon waxeet président yi ko fi def bëri na li mu wax aajowul jël di jàpp suñu ay détenus politiques yi nga jël tëj leen ci biir prison bi yow foo ko teg yow Macky Sall yow luy sa problème en fait lan mooy sa problème ba ku ne nga jël ko dugal ko ci prison bi Ousmane Sonko mu neex la day nekk président mu naqari la day nekk président gis nga ngeen may woo téléphone ne ma da ngeen may jël si gis nga tey jii xaar naa leen ba sonn gisuma leen kenn fëggul sama kër pour dugg suba mooy seen dernier délai laa leen jox pour ngeen ñëw ngeen jël si ma wax naa leen lu leer ne midi Antoine ñàkk jom nee nga da ngay ñëw jël si ñi nekk diaspora man naa nekk number 1 Naby Vision gis nga man dëgg bii ñuy nekk bu dee dañ ñu siy rey dinañu rey gis nga Sénégal kuy wax dëgg rek la ñuy xalab kuy wax dëgg rek la ñuy saaga kuy wax dëgg rek lañ dul may jàmm ndax Ousmane Sonko mi ngi nii preuve la deful waxul jàng alxuraan julli jaamu yàlla bañ a sàcc taxi loolu kese la xam ngeen teg ko fitna nii bàyyi woo leen ko mu génn këram jël ay barrière teg ko ñun faale wuñu leen lijjanti wuñu leen da ngeen pare jeexal ngeen waa Benno Bokk Yaakaar seen yaakaar tas na man xoolal loo leen mënti wax sos boo leen mënti indi yéen xanaa xamoo leen ma ba ngeen di dugg si man xanaa laajte woo leen ma loo leen mënti wax loo leen mënti def safuma ndax ñun ba ñuy dugg ci combat bi ñun vrai patriote yi ba ñuy dugg ci combat bi xam nañ ne fii ba 2024 lenn rek lañ dul dégg muy fase naa la mais lu ne xalaat nañ koo dégg suñu ay biir nopp donc gëm leen yàlla te xam ne seen dóol yi ngeen di def egguñu fenn yéen caga APR yi ngeen def seen live di wax ci xale bu ndaw boo xamante ne da leen naa raw àdduna du neex ba góor teral leen ndax da ngeen ménopause loolu moo leen metti man ngeen ne ma ñëw baalu leen ak jël baalu ak boobu dugal ko ci taatu salbe yaayu aadamoo boobu moo gën a yomb man ma ñëw naan dama leen di baalu ak toog leen di xaar bés bu Ousmane Sonko demee baalu ak Macky Sall man dinaa leen baalu ak te xam ngeen ne loolu du ma sa am ndax yéen jeexal ngeen seen carrière jeex na toog muy dox jeex na tàkk ci Sénégal liggéey rek li leen dese yéen caga APR yi dem leen ngeen jàngi métier ndax Amadou Ba moom gudd mel ne càkkaaba du fi mas a nekk président de la république Khalifa Sall sàcc bi du mas a nekk président de la république ngay mel ne looy bu jël deuxième munoo ñoo jiite ngay lebal mel ne ku sa biir di daw doo ñu jiite xalaatoo ko ci àdduna yow chef de quartier Grand Yoff sax munoo ko nekk bay nekk président de la république du Sénégal yow moom Barthélémy Dias yow amoo jom yow balaa ngaa ñëw ci télé bi yaa fi waxoon ni que Macky Sall bu deful 3e mandat yow nga bàyyi politique instant bi ngeen xaar nga tekki say lenge ba tey duul baaxul yaa fi ne Macky Sall bu deful 3e mandat dangay bàyyi looy xaar lan ngay xaar pour bàyyi Macky Sall dem na ndox ba du def 3e mandat du fi nekk président fii kenn du fi pousse ay élection Macky Sall mooy nekk président de la république par force doole mbaam mu leen di neex wala mu leen di metti tàmm nga yow Barthélémy Dias balaa ngaa ñëw ci télé bi commencé say fen commencé say duul dangay mandi ba ne tat ñëw taxaw gis nga Ousmane Sonko dafa lucide li muy wax lépp xam na ko kii baatu ashadu an laa ilaha illallah ashadu anna muhammad rasulullah kase la xamul leneen ni ngeen koy xoolee Seydina Ousmane Sonko noonu ngeen koy bàyyee
ñun patriote yi ngeen singale surtout man mii ngeen singale ni ngeen ma xoolee ni noonu ngeen may bàyyiwaate ndax faalewu ma leen dundu ma leen sax saa yu ma xëyee damay gën a belli damay nalaw journée bi yëpp ba sama xol sedd ma jug taal sama téléphone wax leen lu rëy dem ci sama beneen compte bi may tagee nii ci suuf dem fa live leen lu rëy te doo leen ci mën dara loo leen ci mën rek ñëw leen ngeen def man lijjantiwu ma leen man ba may nekk xale lañ commencé di ma liggéey lañ commencé di ma def lu bon samay soi-disant famille yi dugg ci live tey commencé di ma yàq mais xoolal amuñu si benn résultat tey laa gën a baax tey la ma yàlla gën seen nday yi yéen caga APR yi seen nday yi ba ñuy nekk ci marché bi di jaay ndox di ooyoo yeeyaa sama yaay mi ngi ci sëyam di sëyal sama papa lu rëy teg si jaadam di ñaanal doomam lu rëy yow Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi yow war nga maa xas yow war ngaa dugg ci live di wax ci man yow sama yaay boo xoolee sama yaay ak yow sa vie sama moroomu yaay nga yow lan nga jur xoolal sama yaay lu mu jur yow man ak yow rek du combat man ak yow rek yow duma sa wax ak yow parce que yow Macky Sall bu la considéré woon dina la fayal au moins 3 ans wu location mën la teggi gàcce bi nga nekkee ci réseaux sociaux yi di fayal leen ma location ngir yàlla gisagoo fi benn patriote bu génne ne fayal leen ma location ngir yàlla amoo jom yéen sénégalais yi kontaan naa ci yéen ndax gis naa ne yeewu ngeen ci duulkat góor jigéen yii ni gis naa ni ngeen taxawoo ci réseaux sociaux yi kontaan naa torop kontaan naa Seydina Ousmane Sonko kontaan na Pastef kontaan nañ barki Serigne Babacar ci combat bi mi ngi doog a commencé fii ba 2024 ñafal rek ngay dégg gat sa boo leen bàyyiwul du ñu bàyyi dañ leen di nokk. salaam sama mbokk patriote yi j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax j'espère que yéen a ngi préparé lii di le 15 juillet fee rassemblement bi mi ngi am fee si stade Amadou Barry bi nekk si Guédiawaye sama gars yi rassemblement général lañ soxla wan ne Macky Sall ak gouvernement wam Ousmane Sonko mooy borom réew mi te Ousmane Sonko moom dëkk bi ñun patriote yi li ñuy wax mooy am sama gars yi Ousmane Sonko kontaan na torop parce que woo nañ ma kontaan na trop gis na taxawaay bi ngeen am yéen patriotes yi di wax ci man lu baax yéen patriotes yi nga xamante ne nag da ngeen may taf sama photo naan yow doo patriote wala kii doo patriote man sama patriotisme Ousmane Sonko moo ko validé donc man xaaruma sa avis pour yow nga ne patriote laa wala duma patriote au contraire man gàcceeloo ma de sa bopp ngay gàcceel parce que yow nga ne patriote nga sa moroomu patriote nga war koo soutenir man soxla ma sax ku ma soutenir mais dafa rafet même bu dul man di keneen ñun famille lañ ñun patriote famille lañ parce que dañuy nekk di xeexal suñu réew nit du seytaane surtout góor ñi kese jigéen ñi dañoo solidaire suñu biir xale yi jigéen ñi sama abonné yi maa ngi leen di sant di leen gërëm gis naa message yi gis naa lépp kontaan naa torop yéen ñi may envoyé xaalis kontaan naa torop bëri na torop billaahi kontaan naa te dinaa leen jox tamit benn conseil gis ngeen muy famille muy xarit muy àndandoo bu leen wóolu kenn ndaxte gis nga famille yi ñi lay gis di la reetaan di la siiñ ñoom ñoo la bëggal lu bon bëgguñu sa avancement boo tekkee rek ñu xool la ñuy def ndëgg sërëx tey comprendre naa Mame Ndiaye Savon barke Serigne Babacar Sy comprendre naa la tey nit ñi di la sonalee ngay génn chaque fois di wax ñu naan da nga bëri woo wax Mame Ndiaye barke alxuraanu karim bëri woo wax sénégalais bàyyi leen ni ngeen mel ñun dañoo nekk fii di xeexal suñu réew di xeex injustice Ousmane Sonko dafa kontaan ci man moom moo validé sama patriotisme donc du benn patriote bu seytaane buy patriote lu mooy génn di def vidéo ci man Fernando gërëm naa la Lumière gërëm naa la yéen waa Kagu Rouge gërëm naa leen sant naa leen parce que démb na la woo leen ndax man di live di wax lu baax di ma waxal lu baax di ma bàkk di bàkk képp kuy patriote gis nga patriote dëgg bu sa nit nekkee ci ay situation te nekkuma sax ci situation mais dama leen di jox rek conseil gis nga Seydina Ousmane Sonko soxlawul kuy wàññi njabootam soxlawul yow nga taxaw naan kii patriote la wala kii du patriote man li may focus yow mii focusoo ko parce que man dama toog risqué di wax dëgg ci internet bi ba pare di jàppale ñi nga xamante ne ñu ngi ci hôpital yi ñu ngi ci prison yi li may defoo ko yow ci wax rek nga yem man yemuma ci wax
donc sama patriotisme Seydina Ousmane Sonko mu sell mi moo ko validé man xolal gis leen ma nii rek ngeen bàyyi ma munoo leen ma liggéey mu jàpp ma munoo leen ma def dara mu jàpp ma Adamo nee nga dañ may jël si tey toute la journée toog naa di xaar gisuma kenn suba bu ma nit jël siwul bu ma police ñëwul fii man sama kër jël si ma xam ne yow doo góor te xam naa ne sax doo góor jigéen nga mais dama ciy gën a am lu ma leer te nga génnee sa permis ndax moom la ñuy xaar ba tey sama gars yi kontaan naa torop tey laa xamante ne sénégalais yi man rek la ñuy topp tey laa xamante ne sénégalais yi man rek lañ bëgg ñi nga xamante ne dañ ma bëggoon nekk ci suuf wane wuñu woon seen bopp démb ñoom ñëpp ñoo ma message WhatsApp kontaan naa torop bu leen wóolu seen mbokk bu leen wóolu seen xarit bu leen wóolu seen àndandoo ku ñu si may bu njëkk toogal nga jël ko dugal ko sa biir compte bancaire dund Macky Sall bi dafa metti denc ko ba Ousmane Sonko ñëw nga tijji si sa benn affaire commencé liggéey ndax Ousmane Sonko bu ñëwee dina changer dëkk bi dina neex dinañ continuer di joxe information di leen nokk te suñu loxo di leen laal man munoo leen ma liveal loo xamante ne saf na ma parce que ngeen waa caga APR yi xam nga la moo leen metti da ngeen ménopause te mënatoo leen am jëkkër man mii xale bu ndaw 2 ans foo bës rek meew génn man ngeen soxore waaye di ngeen dee ndax saa yoo leen xëyee dinaa bàkku Ousmane Sonko lu rëy te mënoo leen ci dara sama patriotisme nag du yow mii soi-disant patriote yaay wax na kii patriote la wala kee du patriote jamono jii nag képp ku bëgg a am buzz rek da ngay jël sama photo taf ko yéen waa caga APR yi ak góor jigéen APR yi comprendre naa leen instant bi da ngeen a fay boo leen jëlul awuskiti taf ko kenn du leen si taan mënoo leen am buzz jël leen may naa leen ko ci xol bu sedd guy te xam ne Macky Sall tas na seen yaakaar ba pare yéen ndox ba ngeen jëm bokkatoo leen ñun ñooy jël réew mi looloo leen metti instant bi dem leen ngeen uti jëkkër moo gën ci yéen ngeen toog di duul rek di fenal xale bu ndaw boo xamante ne mi ngi ci jàmm mi ngi ci salaam amul benn problème mu àdduna man xolal sama ndey daf ma ñaanal sama baay daf ma woo léegi bay jooy ne ma bul ragal dara demal xolal lëndëm damay xuus jaal munoo leen ci dara